كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ أَيَّامًا مَّعْدُودَاتٍ فَمَن كَانَ مِنكُم مَّرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَصَلَّى اللَّهُ وَسَلَّمَ عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ الْفَاتِحِ لِمَا أُغْلِقَ وَالْقَاتِمِ لِمَا سَبَقَ النَّاصِرِ الْحَقِّ بِالْحَقِّ وَالْهَادِي إِلَى صِرَاطِكَ الْمُسْتَقِيمِ وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم غنا بن سانت يالا جولي سي يونت بي صلى الله عليه وسلم نيغي سانت يالا دي گرم دي ندوكل جوليت نيپ رواتني ني سي وير ييغا خامني ويرو كور لا يالا باخاي ني فكيه كو كوم ني نيو كو تامبلي وون داو يالا داف ني فكيه كو رنجي ني نانغو ايتام ني امنا گالان كور يو ام بتاخ لي وارا ام اك ني نيو كو دان دوخ دوخلي وون كو waye ñom ñi ñoo sabablu ne nañ ko def comme ni suko defé ñom dañ ko mën di jallé ci fiñ ko wara mën jallé ci YouTube pour ñepp jatt ñu fassiyen nak diko def par hisab inshallah taala fassiyen itam buñ julé suba tambaliko buñ amé hisab rek taxaw fofu bu ëllegi jamm ñu délisu wat daaw yalla defon na suratul baqara lañ tambali won besar kafi muy xaj ko bi jeex ren jitu inshallah taala ñu bas fasku yene tambali ci suratul maryam di ñaan yalla buñ am ben galankor yalla may ñu ñu man ko tambali yegali ko ci gattu yalla di len sante nak di len gëreum ndax fuñ mësa tok ci lu melni yene ngi fi tok ak man kon li itam sante yalla lay doon rek ak gëreum yalla xamne batilka ayyamu nudawila bayna nasi tay dang koy def ëll keneen def ko tay nga ne fi ëll do fi ne bu keneen nekké motale la ko doon def lo rek la ñoo ngi ñaan yalla nak yalla nañ fi yag de bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam suratul maryam bo gisee sar wi day war jigen dafa fonkul bopam ci niñ ko mëna waxe te yalla fonkulen suratul maryam amul ben sar bo xamne yalla tudde nako ben jigen luddul maryam mi amna suratul nisaay waye suratul maryam nak muy maryam bi nga xamne mo jur isa ci anam gogu nga xamne non la juddo mom isa ak anam gi nga xamne non la yaayam bero won don sakku yalla bi mana di wut yalla ci jamu yalla ba isa susu ca lolou moy sababu sar wi yalla tude ko ko kaf al kubair ya ayn sar lañ wax legi mu nek di juromi araf kaf gi ci bopam mo tolo kafi wala karimu ji fi rutul yalla mom kafi moko ñek ha kabir gi motol ak hadi ji fi raji ginde yaagi tam motolok yamin wala yasir ayen gi motol ak asimu ji fi raji mag sad gi motol ak sadihu ji fi raji deegal kon gis nga ne kaf al kubair ya ayn sad turu yalla la wo xamne cheikh umar fouti radhiyallahu ta'ala anhu wayna ci ay way tude ko kafani allah min as-sab'i kayd al khalaiq illa rawai huwa afisu mani usalami ya hayyu ya qayyum ya samiu ya aqu ya saliqu ya sarihu ajil alaka man arad nafsihi ammi usal'in butin surmusi koku kep ko xamne yang koy jang yalla man la musul ci lepp lo xamne galankoru non la sar wi nak mi ngi wacc ci makkatul mukarram nek itam jurom ñent fukki laay ak jurom ñent mutolok jurom ñent fukki tur yalla ak jurom ñent am ñu na juroom ñent fuk ak juroom ñett waye lu mëna xew koon ben mo dox seen digënté maryam nak ki nga xamne moko yar zakariya lañ koy wax zakariya dafa nekkon ko xamne mag la lool niw doole amul doom témirat amna ko ak ñaar fuk jabaram am juroom ñett fukiat ak nangam de nga mënta fexé bay am doom légui nak mu ragal ne bu génné aduna ñi mi bayyi ci gannaaw muy nubo waga ak xam xam ba du am lu ko donu muy ñaan yalla nako yalla may ëllëg ci bir bu gene aduna am ku ko donu ci lim bay ci walu xam xam ak walu nu bo lolu moy sababu sar wi wacc mune bismillahir rahmanir rahim bakar ñeenti bakar mu am
bakar bi nga def goudi ak bi nga def beccëk bakar bi nga def xam ko ak bi nga xamut so defé bismillahir rahmanir rahim yalla jéggal la bakar bi nga def ci goudi gi ak bakar bi nga def ci beccëk bi ak bakar bi nga xam ak bi nga xamul kon lolu moy njariñal bismillahir rahmanir rahim bok na ci aljanna ñenti canal la am canal bi mewla bi sawla bi sangara bi lemla kon su fekente ni jël nga bismillahir rahmanir rahim def ko yowmal qiyam da nga nan ci ndox yoy nga xamne moy ndoxi aljanna yeb bok na ci itam danañ ko fidawo muy bismillahir rahmanir rahim fidawo gi dana nek jurom de nga jurom ñaari témèr ak jurom ñett fuk ak jurom ñaar danañ koy def fidawo ci basmala nak nonu danañ koy def itam limu fukki juni ak ñaar muy 12000 lol lepp pour won la ne bismillahir rahmanir rahim do na mbir mo xamni mu am solo la kon mu ne bismillahir rahmanir rahim ñi ngi tuddu yalla mi nga xamne moy borom yeur mu ne borom xewal ci aduna al akhirah kaf ayn ya kaf al kubir ya ayn sad mu ne lolou yalla ci bopam mo xam lam ci jublu waye liñ la wax legi dal lolou mom moy tur yi nga xamne mom la lambo li nak zikru rahmati rabbika moy tudd sa turu borom abduhu jamam ba ki nga xamne moy zakaria mo tuddu yalla ci denga sar wi ñaan ko laf def moy isnada ba wohe rabbahu boromum nidahan ak wote khafiyun gu sufe dafa tok ba guddigi xaj mu jog bi ñaan yalla mba xam nga ne ñaan yalla beccëk baxna takusan baxna tisibar baxna waye ñaan yalla fim gëna mëna nango muy jëwfu leyli bo démé ba guddi gi sori nga xamne dara yëngotut bobu lo fa ñaan yalla mu nangul lako motax mu ne isnada ba wohe rabbahu boromum nidahan ak wo moy mu ñaan ko khafiyan mbir mu aji suufé neub batam ci lu gaaw asraw lil ijaba mën dal na ñaan yalla li ci sama xol xala waxna mom ya sakriya mun rabbi yusa borom inni nak man de wa hana doyna al asmu yahba yalla ma nga lay xamal ne magla mag dikal na ma aw ma dom aw ma dara te beug na lo xamne euleug dana ma donu wa ana doyna al asmu yahba minif man wasta'ala lam don tek moy tak tak takna waye wasta'ala moy intashara bo demé ci riyadus salihina lolou ko firé wasta'ala wesarona arhasu bej bobba sayban ci bejaw moy bob bi dem na ba bejawna tambalé wex wex yi upp doole kawor yu ñuul ya mëna kon wax deug yalla fi yaakar naane dal bo amé yenn at yi dom doto ko mëna yaakar tayitam walam akun nekuma bi duwayi ka ci ñaan ge malay ñaan rabbi yo sa borom saqiyan di aji taxedi ngir nak bul yaakar ne lima lay ñaan marn yalla man sakriya bul fokk ne mukk yaakar nan do ko nangu aha kay yalla mom nit ngay ñaan mu gantal la wala mu jox la tay bu ëllëgé mu gantal la waye yalla mom kéro boko noppé ñaan mu mer la yalla mom kéro boko noppé ñaan mer la tay tam yalla kim gëna jéppi moy ki nga xamné néna limuy ñaan yalla du ko nangu mom lako sakira wax man dal awma benn sik sak ne lima lay ñaan dag mako nangul motax mané walam akku nekuma bi du'aika ca ñaan gi ma lay ñaan rabbi yow sa borom saqiyan di ajete xedi moy yaakar na do ko nangu aha kay waye nak wa ini nak man qiftu ragal na mawaliya sama gannaaw mawaliya way meng sama moy sama doomi bay tax yi ragal na suma genné aduna lima fay bay ci walu xam xam ak nubo duñ ko topato may ñaan nak am doom jo xamne buma fi baye ko mënu li sama ndonol bay la kenn ko ne sa ndonol bay war ko fonk min waray suma gannaaw waye nak wa kanati nek na imraati sama soxna ci akhirin aji jermel sama jabar je day mustam dom kon nak fahabli yalla nga may ma min ladun ku tuke fi yow waliyan dom ma nga lay ñaan yow yalla yalla nga ma may dom yarsni ak yarsuni ko xamna dana donuma cialan wilaya cialan nubuwa
yonent newon na ñun yonent yalla yi duñ ñu doon xaaliss duñ ñu doon alal lañ ñu doon moy xam xam ak nubo wa habli yalla nga may ma min la doon ko baye ko fi yow waliyan dom yaris ni jo xamna da doon ma wa yaris muy doon min ali yaquba ci yaquba nga xamna giir yaquba da na len mëna doon mum ci walu xam xam ak nu bobom waj alhu xam nga ñaan nga xamulo danañ la mayam duñ la may nga tambalé arnosé li nga bëgg ci fayda la bok ya nga ñaan yalla waxal li nga bëgg ak ni nga ko bëggé mëna yow yalla waj alhu yalla nga def xalé bi rabbi yo sa borom radiyan muy kuñu gëreem ma nga lay ñaan dom xamna nit lima la ñaan dag mako may waye ma nga lay ñaan so mako maye yalla na doon dom ju nangu ndigal dom ju nango top yalla ah yalla ne ko ya zakaria yow zakaria ina nakanun yalla nubassiruka danañ le begal bi qula min tibqale dana la jox dom jo xamne ji ismu aw turam yahya la moy aji dundu gi lutax ñu tudde ko yahya baye am temirat ak ñaar fuk nday am juroom ñent fukki ak nangam bob bu fa xale ju dara sans la du deug lam naj al musuñu def loho ñeel ko min qablu ci ñeek samiyan turundo amul ben mbinde bu yalla musul kun musutu de yahya kurut yahya mi nga xamne zakaria mako jur ndax doomi mag la motax qala zakaria ne rabbi yo sabaram legi nak comme nanguna ne ñaan gi nanguna nanguna nitam dom dana am waye dama bëgg nga wax ma mandarga bi no xamne suma ko gisee rek xamna ne soxna ci ëmbuna qala mun rabbi sabaram ane rek xamna ne soxna ci ëmbuna qala mun rabbi sabaram ane yakunu nan lay nekké li ñeël ma xula mun dom wa kanat ti nekk ni imraati sama soxna ci akhiran di aji jërbe yow yalla man nan lay def ba am dom munu ko du ya ko ñaan ñaan nga ma dom mayna la dom kay legi bu laaj nan la man xamna numu ko defé wa kanat nek ne tam imraati sama soxna ci akhirin da jirmil tay tam lima jaaxal moy man waxuma man sax waye ndaw si dafa jaasir ah wa qad balaghtu te jotna min al kibri tuke ci mak ittiyan lu jegi dayo moy fi ma tollu yaakarna dutuma ko wara mana am dom ah monako tax muneko temerata ñaar fuk amnako sama jabar ji amna juroom ñent fukket ak juroom ñet wa yalla na fi doom ligene xala yalla nak kadhalika nak ni nak nonu it la mbir mi deme wa muneko xolal yent yalla adama juluko yalla bind adama yalla bi ko bind ci ban kessa la jël matière souf jëlle bolante bam nek nit mu bind ko amul nday amul bay mu bind ki nga xamne moy hawa ci faru chamoyu adama lolou mu beren ke man hawa am nday am bay te amul nday mu bind ñun ñu am nday ak bay mu bind isa mu am nday te amul bay kon nak so amé juro témet ak ñaar fuk ki am juroom ñent fuk ak juroom ñet jox la dom du dara ci man deug lolou ko ala yalla ne ko qal dal rabbu ko sa borom wo mom yalla ayinun lu jappandi la walu wo mom dom joju ayinun lu jappandi la ale ci man pour may la dom ak ad yi nga am ak ma yomb wa qad khalaqtuka bindon na la min qablu li ñek ngay am bay jotta ñaan dom walam takutu ne kon sayanda wala sa ciosan to xanta maniyu ñen fukki fan ci biiru nday mu am ñen fukki fan nek lumbu deret am to lumbu deret am ñen fuk am suuf motax téméru guddii ak ñaar fuk guddii suko gert amé ñor téméru guddii ak ñaar fuk guddii ji doom bu ko jigen ju ko ëmb doom soko yaqé dañ lay japp até ko ray nit ndax téméru guddii ñaar fuk suko amé rek yalla do tambari la ca dugal ro du deug mo nak waxat khalaqtuka bindon na la min qabl ci ñeek walam takut nekul won say an dara légui nak zakaria nako nanguna na man nga ma may dom te yeguma rombona ati xale man nga ma may dom ta sama jabar rombona ati xale kon ñun ñaar ñep gem nañ ne man nga ñuko may waye nak dañu bëgg
nga wan ma mandarga buy wane na soxna ci ëmbël xala yalla mokk rabbi yow sa borom ijhal dafa li ñeel ma ayatan mandarga mo xamne dana wane ala hamli imraati ne kat soxna ci ëmbël xala yalla ne ko ayatuka sa mandarga an la tukallima moy nga ñak waxante ak nasa nit ñi muy ben ñooñu da ne ko moy bo xeye bu wax ak ken ba ma ñett ba ñene dedet yalla daf nako bo toge ñetti fan nga xey subatel muma samedi nga muma dimanche nga muma aljina nga muma xamal na sonu sama ben bes mu xey rek gaay na kay ñu julli man te wax mu juñu gaay na dem le mu ha kon nak sonu ci wonana lo xala mu ne mom yahya rabbi yo sa borom ijhal defal li ñeel ma ayatan mandarga xala yalla nako ayatu ka sa mandarga an la tukallima moy nga ñak mëna waxat ak na sa nit ñi salasa layali ñetti guddi da ngay am ñetti fan yo xamne do mëna wax ken sawiyan mbir mu muy aju toftalo nak ah legi nak ba lol amé fa kharaja mu genn ala qawmi jëm ci nitam ñe minal mihrabi jëm ci mihrab muy julli xeyna subate rek genn bam genné ñe pour julli nit ñi diko xaar mënu dara fa awha moy mu junju ilayim jëm ci ñom ne an he muna munasabihu julli len bukratan ci suba yi wa asiyan ak ngon ñom ñaari heure lañ dan julli suba ak ngon lañ dan julli xeyna mën ta wax mëna gaay julli len timis ga ñew mënu julli len yele sa mu xéet mënu julli len ba ñetti fane yeex nak mu tambale mana wax mu xamne soxnam amul lolou ci katnul yalla bok yalla ne ko ya yahya yaw yahya qusi jappal alkitaba terba bi quwwatin ci katul te bobu judogut ku judogut yalla na la teyel tere bi kon say bok war nañu xamne bo judo da nga tek dara yalla ne ko ya yahya yaw yahya khusi jappal alkitaba tawrat gi bi quwwatin ci farlo wa ataynahu joxnañ ko alukma nubuwa sabiyan ci jamone ndawte boba mi ngi am ñetti at mom bam juddo bam ñetti at rek ci la ko yalla takkal garat nubuwa bi wa hananan muy borom yermane yahya ku am yermane la waye ni ko gaayim yaree tayen bu ñaawla dañ ko dakk ba japp genn garab xar ko bam yaatu ñu rof ko ca mom fofu ba melo min ladunatu kefi ñun wa zakatan muy aji deegal ci lepp lu ko yalla jox zakat bu bu du tek sarax du tek asaka wa kana nekana mom yahya mumu taqiyan di aji ragal yalla wa barran muy aji baxe bi walidayhi ci ñaari wayjuram xam nga fele mom isa bi walidati wax pay ki bi walidayhi kon xam nga ne yahya mom amna ndey amna bay walam yakun nekurit jabaran di aji reyrelu asiyan di aji moy boromam mom yahya nekut di reyrelu nekurit di moy boromam lako yalla sante lay def lako yalla tere mu bayiko waya wa salamun jam ju baye ko ci yalla alayhi yalla nek ci yahya yawma wulida bes bu judo wa yawma yamutu bes bu de wa yawma yub'asu hayyan ak bes biñu koy dekkal ta fek mu dundu ñatti fan yoyu ño gëna graw ci nit bes bi mi juddu manna de ndayam manna de wala ñom ñaar ñaan de su yalla defé nak légui mu juddu ndayam deewul mom deewul lolu sant yalla la muy ben yawma yamutu bes bi nga xamne nit ki war na ci genn aduna lu ne xagn na ci manna genn yalla ci kéfir manna genn yalla genn ci diina ci kéfir man nay weddi yalla de man nay murta de ndax metti tudé wala lenen wayaw mu yubasu ak bes bi nga xamné dana déké bes bi yalla dékkal jam ñitam bes la bo xamné bu rag lu lay doon ndax kenn ko nek la nga jëfoon lepp yalla dana la ko tégal ci sa kanam nga war ko jël dunduko bu dé lu bax yalla fay lako bu dé safaan yalla fay lako bu dé lenen motax ñetti bes yi mo gëna raglu ci doom adam motax ma alaaj may dara wax ne cey mawdu ak ñetti fani bamel du deug yalla ne waskurtu dal fil kitabi ci alquran muy teeri bi maryam
idan tabazat bambero min alihatuki ci ay wa kara makanan barab sarqiyan bu sori ci walu penku jumaaja maryam dafa jekim yag mune a man day ma ngay genn fi dem wati yalla xamna ni ñi limay dundu ak lañuy dundu munta and kon xaram ma genn fi dem topi yalla ha mu dem fataqasat mu japp min dunim fasen ganaw ijab ak ijaban ki ray legi mu jël ab rido doxale ci digeenté fi mi tok ak fi gor ñi tok ndax bugut gor ñi gis ko beugutu gis gu jigen gor ñi gis ko fa arsalna ñi yoni ilaha jëm ci mum ruhana suñu roga mu jibril fatamassala mu jëm laha ñel ko basaram binde sawiyen ji yemo legi maryam nek na fa ñi ne gis na mos na gis mbeureug ñi ne dedet maryam ñet yon la gis regal maryam tok ben bes gis ngant bam gisé ngantam lola genn dem pour sobe boko yore do nek ci jumaaja mu genn ba sobem jexé rek fim démé ba sangu bay bëgg duggu ci jakk ji jibril ni jass ci kanamam waye nak yor melokanu nit amna ben katchor bu nekkon fofu ñu diko wax taqi légue nak ñu né bam diké jibril lu fekk maryam nga tok bëgg duggu jakk ji mu nako yalla ma yoni pour mu mel doom maryam nako ma ngi ñaan yalla mu musul ma ci yow ndem taqi yu nga ñu né dé def nako ma ngi musul ci yalla yow ndem ko ragal yalla nga waye lu mëna xew ñew na rek né ko dal yalla ma yoni pour nga yor doom comme niko nit ñi yoré qalat maryam ne inni naka man day a'udhu ma ngi sakku musul bi rahman ci yalla min ka ci yow in kunta ndem nek nga taqiyan diko ragal yalla bu fekke dal nit ko ragal yalla nga ma ngay ñaan yalla yalla na ma yalla musal ci yow ndax man awma jeuker sama way jur nonu amuñu musul def safan ak njaalo xamuñu ko tay ma genn sama ba ko ñew na damay jaamu yalla fi nga dima wax waxi may dom ma ngay muslu yalla ci yow ay fu may jele ku may takale yow qala jibril nako inna ma ana det man mi day rasul rabbiki ludul may sa ndawal borom man yalla mo yoni ci yow liyahaba ak liahaba liyahaba ngir na may mom yalla la ka ñel khulaman khale liahaba ak ngir na may na la may na may lak ñel khulaman khale yalla ma yoni ngir ma may la dom waye dom joju nak do ko amé ci sey dom joju du jaar fi jigeen du goor jaar ak jigeen pour sey gis nga ci sa pokotan mi ci lay dugal lolu jenga xala mo ne ko inama ana man mi day rasul rabbika ndawal sa borom la li yahaba ngir na may lak ñel khulaman dom zakiyan de nga jey borom nu bo yalla ma yoni ngir ma may la dom jo xamne ak nu bo wala ko yalla jox qalat maryam nako ana yakul nan lay nekke li ñel ma khulamun dom walam yamsasni te musmal lal musma tak basaran bindef mo man nan lay amé dom taw ma jëkër nan lay amé dom taw ma far nan lay amé dom te musma wëta gor walam akun nekku may baxiyan di ñalo kat su fekkon dama don am ñalo ko sax tantan ñu mëna xamné ki su amé dom du bet nit ñi ah qala am mëna ko kadhalika nakni kasalika nakni dal nga waxé ak lay yu bari yépp qala la waxé rabbuka sa borom nu huwa mom yalla huwa mom dom ayunun lu jappandele pour nga am ko alé ci man mëna ko gis nga bul gudal mbayam nor dom mom pour nga am ko dir bu gattalé don gis nga ëmba ba ñene ñatti waxtu la ñene midi 1h la 2h mam dom ñene dedet 1h 2h 3h mam dom ñene midi la ba 1h jot ak mu am dom lolu buñ la ko waxe jaru weddi pundosi gaay yar demal jël alima jox len ko legi suñu ko lekke midi balay 1h ñu tambalé nen lolu nak la yalla jangal fofu ne dir bu gatt ci la eumbe am dom wayat ñene dedet nak jek na ni jigen di eumbe la eumbe amna juroom ñenti wer
yalla ne wali na alo ngir nañu ko def ayatan muy keman li nasi ñeel nit ñi wa rahmatan tayyir man mina gu baye ko ci ñun ngir ñi war mëna gëm lolu mu ne ko dal gis nga pour nga am dom te amul baye yombana ma man yalla ndax adama amul baye amul ndey te nek na mbindef hawa amna ndey amna baye te amul ndey kon nak ma bind ko xamni ke day am ndey te amul baye du dara ci man yalla dana ko def ah legi mu ne ko bana wa kana nek na mom bind gogo nak amran di mbir ma khadiyan muy luñu atté ci xam xamu yalla yalla neena ko pour ma am dom pour nga am dom c'est fini lolou dañ mu ko pencim yalla bu ko defé nak neena ba lol lepp amé fa hamalat embana mom maryam hu dom je damir bi damiru gor la waye bona fa hamalat hu kon day melni jibril moko embal dama epp na wax waye fa hamalat embana mom maryam hu xamna ne soxna ci embana qala mun rabbi sa borom ana yakunu nan lay nekke li ñeal ma khula mun dom wa kanat tinekani imraati sama soxna ci akhiran di aji jirbe yow yalla man nan lay def ba am dom munu ko du ya ko ñaan ñaan nga ma dom may na la dom kay legi bu laaj nan la man xamna nu mako defé wa kanat tinekani tam imraati sama soxna ci akhiran di aji jirbe tay itam lima jaaxal moy man waxuma man sax waye ndaw si dafa jaasir ah wa qad balaghtu te jotna minal kibari tuke ci mak etiyan lu jegi dayo moy fi ma tollu yakarna dutuma ko wara mana am dom ah monako tax monako temere ta ñaar fuk am nako sama jabar ji amna juroom ñent fukket ak juroom ñet wa yalla na fi dom li gene qala yalla nak kadhalika nak ni nak nonu it la mbir mi deme wa monako xolal yent yalla adama julu ko yalla bindu adama yalla biko bind ci ban kessa la jël matière souf jëlé bolanté bam nek nit mu bind ko amul ndey amul baye mu bind ki nga xamné moy hawa ci faru chamoy adama lolou mu bëren ké man hawa am ndey am baye té amul ndey mu bind ñun ñu am ndey ak baye mu bind isa mu am ndey te amul baye kon nak so amé juro témet ak ñaar fuk ki am juroom ñent fuk ak juroom ñet jox la dom du dara ci man deug lu lu ko xala yalla ne ko xal da do rabu ko sa borom wo mom yalla ayinun lu jappandi la walu wo mom dom joju ayinun lu jappandi la ale ci man pour may la dom ak ad yi nga am ak ma yomb waqad khalaqtuka bindon na la min qablu li ñek ngay am bay jotta ñaan dom walam takutu ne kon sayanda wala sa ciosan to xanta maniyu ñen fukki fan ci biiru nday mu am ñen fukki fa nek lumbu deret am to lumbu der am ñen fukki fa am suuf motax temeru guddi ak ñaar fukki guddi suko gerte amé ñor temeru guddi ak ñaar fukki guddi ji dom bu ko jigen ju ko eumbo dom soko yaqé dañ lay japp até ko reñ nit ndax temeru guddi ñaar fukku suko amé rek yalla do tambali la ja dugal ro du deug mo nak waxat khalaqtuka bindon na la min qablu ci ñeek walam takut nekul won say an dara legi nak zakaria nako nanguna na man nga ma may dom te yeguma ci rombona ati xale man nga ma may dom te sama jabar rombona ati xale kon ñun ñaar ñep gem nañ ne man nga ñuko may waye nak dañoo bëgg nga wan ma mandarga buy wané na soxna ci ëmbël xala yalla waxu rabbi sa borom ijhal defal li ñeel ma ayatan mandarga mo xamne dana wone ala hamli imraati ne kat soxna ci ëmbal xala yalla ne ko ayatu ka sa mandarga an la tu kallima moy nga ñak waxante na sa nit ñi muy ben ñoñu da ne ko moy bo xey bu wax ak ken ba ma ñett fan ñene dedet yalla daf nako bo toge ñett fan nga xey subatel muma samedi nga muma dimanche nga muma aljina nga muma xamna soxna ci ëmbal ben bes mu xere gaay na kay ñu julli man te wax mu juñu gaay na dem le mu ha kon nak soxna ci wonan lo
qala mun mom yahya rabbi yow sa borom ijhal defal li ñeel ma ayatan mandarga qala yalla ne ko ayatuka sa mandarga an la tukallima moy nga ñak mana waxate na sa nit ñi salasal layali ñetti guddi da ngay am ñetti fan yo xamne do mana wax ken sa wiyan mbir mu muy aju toftolo nak ah legi nak ba lol amé fa kharaja mu genn ala qawmi jëm ci nitam ñe minal mihrabi jëm ci mihrab muy julli xeyna subate rek genn bam genné ñe pour julli ci nit ñi diko xaar diko xaar diko xaar diko xaar mun dara fa awha moy mu junju ilayim jëm ci ñom ne an he muna muna sabihu julli len bukratan ci suba yi wa asiyan ak ngon ñom ñaari heure lañ dan julli suba ak ngon lañ dan julli xeyna man ta wax mané gaay julli len timis ga ñew mëna julli len jëla sa mu xéet mëna julli len ba ñetti fane yex ba ñetti fane yexé nak mu tambalé mëna wax mu xamné soxna amul lolu ci katunul yalla bok yalla ne ko ya yahya yow yahya qusi jappal al kitaba terba bi quwwatin ci katun té bobu juddogut ku juddogut yalla na la teyel téré bi kon say bok war nañu xamné bo juddo da nga tek dara yalla ne ko ya yahya yow yahya qusi jappal al kitaba tawrat gi bi quwwatin ci farlo wa ataynahu jox nañ ko al hukma nubuwa sabiyan ci jamono ndawte bobu mi ngi am ñetti at mom bam juddo bam ñetti at rek ci la ko yalla takkal garat nubuwa wa hananan muy borom yermane yahya ku am yermane la waye diko gaay mi reey tayen bu ñaawla dañ ko dakk ba japp ko japp genn garab xar ko bam yaatu ñu roof ko ci mom fofu ba melo min ladunatu kefi ñun wa zakatan muy aji deegal ci lepp lu ko yalla jox zakat bu bu du tek sarax du tek asaka wa kana nekana mom yahya mumutaqiyan di aji ragal yalla wa barran muy aji baxe bi walidayhi ci ñaari wayjuram xam nga fele mom isa bi walidati wax pay ki bi walidayhi kon xam nga ne yahya mom amna ndey amna bay walam yakun nekurit jabaran di aji reey reelu asiyan di aji moy boromam mom yahya nekut di reey reelu nekurit di moy boromam la ko yalla sant lay def la ko yalla tere mu bay waye wa salamun jam ju baye ko ci yalla alihi yalla nek ci yahya yawma wulida bes bu juddo wa yawma yamutu bes bu de wa yawma yub'asu hayyan ak bes biñu koy dekkal ta fek mu dudd ñetti fan yoyu ño gëna graw ci nit bes bi mi juddo manna de ndayam manna de wala ñom ñal ñaan de su yalla defé nak légui mu juddu ndayam deewul mom deewul lolu sant yalla la muy ben yawma yamutu bes bi nga xamne nit ki war na ci genn aduna lu ne xagn na ci man na genn yalla ci kefer man na genn yalla genn ci diina ci kefer man nay weddi yalla de man nay murta de ndax metti tu de wala lenen wayo muy basu ak bes bi nga xamne dana dekke bes bi yalla dekkal jaam nitam bes la bo xamne bu rag lu lay don ndax kenn ko nek la nga jëfoon lepp yalla dana la ko tegal ci sa kanam nga war ko jël dundu ko bu de lu bax yalla fay la ko bu de safan yalla fay la ko bu de lenen motax ñetti bes yi mo gëna raglu ci dooma adam motax ma alaj may dara wax ne cey mawda ak ñetti fani bamel du deug yalla ne waskurtu dal fil kitabi ci alquran muy téré bi maryam idan tabazat bam bero min ahliha tuke ci ay wa kara makanan barab sarqiyan bu sori ci walu penku juma ja maryam dafa jekki mu yag mu ne a man day ma ngay genn fi dem wati yalla xamna ni ñi limay dundu ak lañuy dundu muntu and kon xaram ak genn fi dem topi yalla ha mu dem fata qasat mu japp min dunim fasen gannaaw ijab ijaban ki ray légi mu jël ab rido doxale ci digënté fi mi tok ak fi goor ñi tok ndax bëggut goor ñi gis ko bëggutu gis gu jigeen ñi goor ñi gis ko
fa arsalna ñu yoni ilaaha jëm ci mum ruuhana suñu rooga muy jibril fa tamassala mu jëm laha ñel ko basaram bindef sawiyam ji yamo legi maryam nek na fa ñi ne gis na mos na gis mbeureug ñene dedet maryam ñet yon la gis regal maryam tok ben bes gis ngant bam gisé ngantam lola genn dem pour sobe boko yoré do nek ci jumaaji mu genn ba sobem jexé rek fim démé ba sangu bay bëgg dubbu ci jakk ji jibril ni jass ci kanamam waye nak yor melokanu nit amna ben katchor bu nekkon fofu ñu diko wax taqi légue nak ñu né bam diké jibril fekk maryam nga tok bëgg dukki jakk ji mëna ko yalla ma yoni pour mu mëla do maryam nako ma nga yel ñaan yalla mu mussel ma ci yow ndem taqi yu nga ñu né dé def nako ma nga musul ci yalla yow ndem ko ragal yalla nga waye lu mëna xew ñew na rek né ko dal yalla ma yoni pour nga yor dom comme niko nit ñu yoré qalat maryam ne inni nak man day a'uzu ma nga sakko musul bi rahman ci yalla min ko ci yow in kunta ndem nek nga taqiyan diko ragal yalla bu fekke dal nit ko ragal yalla nga ma ngay ñaan yalla yalla na ma yalla musul ci yow ndax man awma jeuker sama way jur nonu amuñu musul def safan ak ñalo xamuñu ko tay ma genn sama ba ko ñew na damay jaamu yalla fi nga dima wax waxi may dom ma ngay musul yalla ci yow ay fumay jele kumay takale yow qala jibril nako inma ana det man mi day rasul rabbike ludul may sa ndawal borom man yalla mo yoni ci yow liyahaba ak liahaba liyahaba ngir na may mom yalla la ka ñel khulaman khale liahaba ak ngir na may na la may na may la ka ñel khulaman khale yalla mo yoni ngir ma may la dom waye dom joju nak do ko amé ci sey dom joju du jaar fi jigé du goor jaar ak jigen pour sey gis nga ci sa pokotan mi ci lay dugal lolu jenga qala munako inma ana man mi day rasul rabbika ndawal sa borom la li yahaba ngir na may lak ñel khulaman dom zakiyan de nga jey borom nubo yalla ma yoni ngir ma may la dom jo xamne ak nubo wala ko yalla jox qalat maryam nako ana yakul nan lay nekke li ñel ma khulamun dom walam yamsasni tem musmal lal musma tak basaran bindef mo man nan lay amé yalla rayon bala dara xew waye noro yobbu dom jamul baye te man dama beron sama bokk na ma ngi jami yalla ah lol de man ti sama wa kuntuma nek nasiyan diko ñe fatte man si nak fatte suma yalla rayon ba mu juddo fatte nañ ne maryam amon na waye yalla rayu mo matok ba neegi ni de nga di indi dom dana ma jaxal ah bam neké di wax waxam joju nak fana da ha dal dikoy wo man ak min min ta ti a ka ci soufam am ñu man ta ta ci soufam ñu ne jibril mo ne ci souf wo ko bam ko woxé ne ko maryam muna munuko an hi la tahsini bul jax qad ja'ala defna rabbuka saborom tahta kisaron sariyen dox xam nga limale xamalam muna munako bul tit bu ko def bul jaxle bul jax lutax munewa xale bu juddo moy layal bopam waye nak ma nga le xamalit ne wa uzi na nga gesam ilayki jëm ci yow bi gis in nakhlatin ci ek tandarma gi tandarma gogu nga xam ak ekela teye ko bo amé dom nga gesam ko mu am dom par jigen ba mi do warna lek ruy wala lekas ndawal yalla ne ko kay comme mom mo nekon sa médecin ci nga jafandu be am dom geusam ko bam maryam geusame euk gi rek tandarma ji dambali wat euk go amul dara di indi tandarma mbiram yalla la ta shaqat ma ngay rot al dana rot alek jëm ci yow rot ban tandarma janiyen guñu wast nga ya daga sa bopul de yalla du may lepp ñep tandarma ga ngi ni geusam bu mu am wasal waye man yalla duma ko wax dila leen fakuli lekal wasrubi nanal wa qari sadal aynan tibat xam nga ñet ndigal ngok
lekal nanal contanal xam nga lim ko bëgg waxam xalé bi judduna amul baye bo ñaké lek xalé bu do am lu namp so ñaké nan da ngay neew doole so démé nak man yalla ma koy lijeent sa yone ko ci kon ben lek na rek woné ko fa imma tarina waxtu wo gisé min al basar ci bin adam kenn bo démé ba tassé ay nit ñu bëgg la na way yow fo jëlé doom ji nangam nangam nel pats tok wuli waxal ni ini nak man nasatu nisarna li rahmani yen yalla saw man koor am nga koor nopi koor munako nak bo deme ba nga xamne tase nga ak ay nit nga bok sa lire ñu bëgg nga la wayo fo jëlé li ne rek pat dama wor falan ukallima duma wax ak al yawmata insa nit tay ji nit mën ta am ma wax ak mom fa atat mu diké bi ak doom ja xawma aw nitam tahmiluhu mang koy bok bam diké ba jup dekk ba xalo serigne bay ibou saxo neena ab serigne bo degi mu na xalo rek yaxal ah mo gok bokko dom yow da nga wati yalla dem fa nga don wati yalla nga ñew indi dom ak lol mant rek xalo ñu ne ya maryam yow maryam yow day laqad jitu diké nga say en bi rafar yeen mu jegi dayo dom bi amul bay ya ukhta aruna yow bokum aruna aruna mom bokum salila dañu bokon dundu ñom ñaar bay boko jëmon ma kana ne ko abou kessa bay mi imra sawin di nit koy def lu ñaw yow sa bay du ñialo kat sa yaay du ñialo kat nga dem di indi dom ci amul bay ah jaaxal nañu wa ma kanat ne ko umu kessa yaay bax ya di ñialo kat yow sa bay du ñialo sa yaay du ñialo fa noy def bay indi dom ah xana legi warna man lay def fa azarat mu jundju ileem dem ci ñom mu ne kalimu wax leena ki wax leena ka ñu ne ki jilir bi ma xalo ñu ne ko kayfa nu kalimu nan lañuy waxe man ka ne ko nek fil maadi ci bers sabir dina xale bu nek jiblal juddu legi wax legi ay buñu jomal xam nga liri wax yi isa ci la bok sallallahu alayhi wasallam ci la bok ashabul lughat ci ciara sen lire bi ci la bok ak lire bi até won yonenti yalla yusuf ak sadiqa ñoo ñoy lire wax ci sen ndaw légui nak bañu waxé lo rek isa ni ñoké tok jël baramam taala ci kaw qala muné inni naka man abdullah jamu yalla la ma ngene mu ngok lire ba waxna atini dikena ma alkitaba tere ñena aha nit nu muy juddo te yeurep tere wax la di wax wajalni defna man nabiyen may yont ñena diet mune wajalni defna mubarakal muy ko ñu barkel ñena lo amugum fay barkel ayna ma kuntu fo man nek riiw yalla fi nek wa awsani denk na bi salatu julli ñen ma ngok nak ku juddu legi wax legi nan jox ni ma tere ba nan denk na ma julli wa zakat ak selal ma dumtu fi ak ma nge sax hay na ñu wa barran may aji baxe bi walidati ci sama wajju jigen gis nga amul bay lay rek ram mune nak bo demé ci téré ba lañu al mujas mujas isa fanwéri bat ak ñett la waxa na ñett dund fanwéri bat ak ñett mom la isa wax bat bu nek benat isa amul jabar amul dom kon suñu yégué tax wa ñoo ngi wax dañu taw dekk comme dañ ko tambali ni rek bu suba jamm nak ñi tambali ko deuxième bok wala mi ya nit de nga moyna kon wa salamun jamm deng wala mi and def ma jabaram yam ponkal defu moy ko xam dama fitna nit ñi wa salamun jamm ale yal nek man yow mo wulitu bes bi ma juddo wa yow ma yamutu amutu bes bi may de wa yow mo ubasu ak bes bañ may dekkal xayen may juddo sadi ko koku nak isa ibn maryam moy isa do maryam qawlul haqq koku moy waxi deug deng legi les yi ka nga xamne fi ci jëmam ji ak juddom nga yam turu ne yeen ngi wërante biram ma kan nekut jaadul lay ñeel yalla an ya tax samuy japp min waladun ti dom subhanahu sallallahu alayhi wasallam yalla ne rusna am jabar bi am dom ida qada waqtu wona me atti amran bir fa inna ma yaqulu khamal de do ñeel ko kon nekkal fa yak mu nek yalla lum bëgg am rek dana lool de nga wa inna allaha nak yalla rabbi moy sa borom wa rabbukum moy sen borom fa abudu won ngeen jaamuko
asa li nak siratun yoon la mustaqim wu jub waye faqtalafu wutuna ahsabu kureba kureya min bayl sen digel kon fa waylun mbugal li la sen ñal gaay xamne kafru wet nañ min mashadi yawmin asimin kitte waye bes bu magga bu mu yoma xam asma man day dang asma nga deg bi yum ci ñoom wa abasir nga xol yawma ya'tuna bis bununi digge lakin saliman waye ton kadi al yawma tay fi dalal ni nga ci tanku dem wi ngi bir ni fa yegge rek nga wam ko deg mané wa ansirhum nga len war yawmal hasrati ci besu fanga ba nga len xamal ni yawmal qiyam ku de daga deki e ku dekk yalla dala fay is khudi ya jamana je muy atti amru bir wa hum te ñoom fi qablat ni ci sagan wa hum ñoom la yun gemuñu yalla ina nak nun yalla nanun yalla naris dañu doon lo lar de souf wa man alayha ak li ci souf ganna bu ñepp de yalla ne may jela sama alali bopati ko wayur jun def na delo len ilayna jëm te ngi del jëm ci ñun mango kon yalla na yalla defu ñu deg top ñu taxawlu fofu bu suba ak yam nak 2 heures insha allah taala lañ koy tambali be am hisab dal buñu ko amé rek noppulu ci katnu yalla kon mali ñi ngi len sant len gërem yalla yalla meñ ci ndam ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ أَيَّامًا مَّعْدُودَاتٍ فَمَن كَانَ مِنكُم مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَّكُمْ